salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 match bi Sénégal di waajal ci éliminatoire mondial 2022 te mu war a dox seen diggante ak Togo maanaam diggante Sénégal lay doon ak Togo ñu war ko jouer foofu la sax ci Togo match bi nag dinañu ko jouer alxames la 11 novembre maanaam alxames fukki fan ak benn ci weer bii di ñëw ci la ñuy jouer li nga xamante ne mooy match boobu foofu la ca Togo lay doon bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee maanaam 19h match bi nag waxtu bi nga xamante ni ci la ñu ko kale woon mu ngi nekkoon 16h maanaam ñeenti waxtu ci bëccëg ci la ñu waroon a football li nga xamante ni mooy jongante googu waaye nag dañu toxal heure bi jamono 19h la ñu koy football la 11 novembre comme ni ñu leen ko waxee. lii nag li ko waral bokk na ci buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi li nga xamante ni moo aju ci wane bi ñu ko war a wane ci télé yi ñu mën a am li nga xamante ni mooy image yi ñu soxla loolu dafa bokk jamono yi ci li nga xamante ni mooy décider li nga xamante ni mooy waxtu yi ñuy football. voilà FIFA ñoo joxe li nga xamante ni mooy communiqué bi kon match boobu dañuy toxal heure bi yéen a ngi fàttale ko match bi passé diggante Sénégal ak ñii di Namibie te ñu ko doon footballé foofu la ci Afrique du Sud bu ngeen seetloo jogante gi heure bi ñu ko football waral na ba sax action yu bari yoo xam ne xew na ci jogante kenn mënu koo gis ndax télévision bi mënu ko woon a wane li ko waral mooy digg bëccëg la ñu ko football keru stade bi nekk loo xamante ni sax dafa nëbb lu baree bari ci jogante gi lii nag bokk na ci li nga xamante ni moo waral sax ñu toxal heure bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi waxtu yi nga xamante ni ci la ñuy football li nga xamante ni mooy jongante yi léegi dañ ci sóoraale bu baax a baax loolu nga xamante ni mooy voilà télévision yi kon nag match bi nga xamante ne war na dox diggante Sénégal ak Togo moom dina ute ak bii weesu doxoon suñu diggante ak Namibie ndax 19h moom dana fekk li nga xamante ne mooy ngoon si maraxis dugg su ko defee di nga war a mën a am image bi ni nga ko bëggee kon waxtu bi toxal nañu ko 19h comme ni ñu leen ko waxee 11 novembre lay doon muy fukki fan ak benn ci weer bii di ñëw ci la ñu koy joué ci match aller ba nag ñu fàttali leen ne Sénégal dafa gagné woon Togo ñaari bal ci dara moo doon match bi ñu joué woon ci Dakaru retour bi nag la ñu war a joué ji foofu nga xamante ni mooy ca Togo Sénégal moom dèjà qualifié na ba noppi waaye ñaari jongante yi leen dese foog ñu football ko benn bi mooy la 11 beneen bi war a nekk la 14 suñu diggante ak Congo lay doon. ba tey bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci li nga xamante ne moo aju ci CAN bi nga xamante ne Sénégal ngi koy waajal Coupe d'Afrique des Nations nga xamante ne Sénégal dèjà qualifié na ci. équipe nationale bu Sénégal Aliou Cissé am na droit ngir yóbbu lu toll ci ñaar fukki gaynde ak juróom-ñett maanaam 28 joueurs xam nga yéen a ngi fàttale ko ne 23 joueurs la ñu doon yóbbu waaye jamono yi nag ñii di CAF dañoo yokk li nga xamante ne mooy mbir mi li ko waral nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi mooy ne dañuy sóoraale li nga xamante ne moo aju ci wàllu feebar bii di coronavirus bi ndax joueur boo xam ne dañ laa testé positif wala ñu ñaaw njort ci seen mbir xam nga doo bokk ci groupe bi loolu waral nañu yokk li nga xamante ne mooy lim bi jëlee ko 23 yóbbu ko 28 kon juróomi joueur dooleeku nañ ci ngir nga xamante ne bu dee am na ñoo xam ne dañ leen testé positif itam du wàññi li nga xamante ne mooy groupe bi maanaam dina nga am li nga xamante ne mooy groupe bu doy daal boo xam ne dina war a mën a tax nga soobu ci jogante yooyu kon 28 jours Aliou Cissé war na ko mën a yóbbu ndax CAF yokk nañu mbiri 23 jëlee ko 23 ba 28 jours muy CAN boobu nga xamante ne war nañu ko jouer ci diggante janvier ak février bii nga xamante ne moom la ñu dëkkmal ci 2022. ki nga xamante ni nag mooy Boulaye Dia moom démb dafa daal di marqué premier biam de la saison wala premier biam ci La Liga ak Villarreal ni ki démb xam nga moom dafa jóge sax ci blessure waaye nag ñu gis ne démb dafa daal di dugg ci jongante gi ci 74 minutes te jamono yi muy dugg kat ñu fàttali leen ne équipe bi dañ ko mëne woon 3-1 Villarreal dañu ko jiitu woon lu toll ci ñetti bal ci benn Boulaye Dia bi mu duggee 74 minutes la dugg 80e minute mu daal di marqué biyam bu njëkk ci La Liga 95e minute maanaam bi jogante gi jeexee daanaka kii di Boulaye Dia daal di joxe benn passe décisif loolu waral sax ba équipe bi dégg nga am égalisé ci jogante googu match bi jeexee 3-3 kon Boulaye Dia moom mooy ki nga xamante ni moo liggéey ñaari bal yëpp moo dugal benn bi joxe benn bi te defut sax lu mat ñaar fukki minute wala ëpput ko ci li nga xamante ni mooy terrain bi keneen ko dugal biyam bu njëkk mooy kii di Mamadou Loum Ndiaye niki démb ak club bi di Deportivo Alaves Mamadou Loum Ndiaye moom dafa daal di marqué moom itam benn bal boo xam ne moo xew ci jogante googu Deportivo Alaves dafa dóor Elche niki démb kii di Loum Ndiaye mooy ki nga xamante ne moo dugal bii boobu xew ci jogante googu. équipe bu Ahmed bi muy Arsenal dañuy wax ci li nga xamante ni mooy changement bu gaaw bi nga xamante ne xew na ci seen biir xam nga Arsenal bi saison bi tàmbali waxoon nañ leen ko fii coono yi nga xamante ni ñu ko doon dund di tegale ay défaite waaye seetlu nañu ne bi ñu jógee ci li nga xamante ne mooy international break bi mooy match yi ñu weesu rek ci septembre bii ñu weesu. voilà bi ñu jógee ci international break bi mooy trêve international bi Sénégal
wala boog Arsenal boobaak léegi seetlu nañu ne dafa am li nga xamante ne mooy coppite gu am solo ci li nga xamante ni mooy seen résultat ndax juróom-ñetti match yi nga xamante ne joué nañu ko ci toute compétition confondue Arsenal daf ca daal di am 6 victoires 2 matchs nuls 0 défaite maanaam boobu ba tey kenn dóorut leen te balaa boobu xawoon nañ leen rey ñoom waa Arsenal mbir mi dafa wëlbate ko complètement juróom-ñetti match yi ñu joué am nañ ci 6 victoires 2 matchs nuls dégg nga amuñ ci benn défaite 15 bi marqué nañu ko ñoom waa Arsenal dégg nga encaissé di 4 bi képp maanaam ñeent bal képp la ñu daal di encaissé juróomi match nag la ñu tegale yoo xamante wala juróomi match am nañ ko yoo xamante ni encaissé wuñ ci benn bi maanaam 5 clean sheet am nañu ko dégg nga maam bi ñu jógee ci li nga xamante ni mooy trêve international bi ci mois de septembre bii ñu weesu ak léegi rek. voilà loolu mooy li gënoon a fees ci li nga xamante ni mooy kayiti xibaar yi. comme ni leen ko waxee woon bu dee da nga bañ dara rëcc la rek ci li nga xamante ne mooy information yi ñu fiy dugal da ngay laal cliquer li nga xamante ne mooy cloche de toute notification bi nga xamante ne moo nekk ci kaw loolu mooy waral suñu dugalee vidéo di nga mën a am message bu la koy xamal benn information bañ la raw ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu tàggat yaram jërë ngeen jëf.